ci réew mi fii ñu nekk nii muy Europe bi. fépp. fii la ëppee booy xool quoi. parce que da ngay gis yaa ngi dégg da nga fi gis nit ku fi ñëw. yaa ngi dégg nga xamoon ko démb Sénégal mu nekkoon kata nekkoon góor yàlla nekkoon dóor kotuwaar nekkoon am kotu xaalis. comme ça expliqué mu ñëw ci kaw bi rek bàyyi carrément. loolu yow si jëm bopp chaque jour nga gis ko ñun dëkk bi ñu nekk nii ak action boobu noonu yaa ngi dégg xam nga du fi jeex. dëgg la dafay bëri. comme ça maanaam mu leer na léegi nii xool yaa ngi dégg loxo moo nekk si moom te booy xool ñu koy def ñëpp yaa ngi dégg ay mbokam lay doon. ndeysaan dëgg la. yaa ngi dégg bu baax ndax jaambur maanaam jaambur bu amul ci yow benn soxla kooku amul ci yow soxla quoi mais ñi ëpp doole ñi lay yàq boo ko xoolee ba si biir say mbokk lay doon. dëgg la. waaw affaire bi ñu ngi noonu daal yaa ma gën a xam.